assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi, waxtaan wi ñuy def ak yéen wér gi sax mayew ko waaye mënul ñàkk, ndax yàlla dafa dogal ñu yeewu waale xibaar boo xam ni xibaar bu tiis la. xibaar bu tiis buy yëgle faatuk sëñ Abdourahmane Mbacké rahmatullah alayhi. sëñ Abdourahmane Mbacké nag miinuma ko, waaye am na lu ma xam ci moom. musuma jaxasoog moom, musuma sax gis jëmmam, waaye mel na moom laa gën a miin ñi ma dëkkal ak ñi ma yendoo ndool ak di fanaan ak ñoom, ndax la mu nekkoon, waar wa mu nekkoon waar la wu ma miin. su ma juumul nag sëñ Abdou Khoudous moo ko jur. sëñ Abdou Khoudous maam Cerno Birahim moo ko jur rahmatullahi alayhim ajmain. moom nag bokk na ci ñi ma gën a naw ci kaw suufu sunu borom si. naw ko ci xam-xam, naw ko ci jub, naw ko ci jàmbure, naw ko ci ragal yàlla. li may wax nag na ko ñépp dégloondoo. man xamuma moroomam ci kaw suuf, xamuma ko. ku mel na moom amal nit ñi njëriñ, amal lislaam njëriñ, maandu, jàmbure, jël xam-xam di ko wesaare te amu ci nag tànn ak xejj ak seen. su fekkoon dafa yam ci xasiday xaadim rasul yi nga xam ni ñoom la firi benn par benn, di ko wolofal bu set wecc bu mucc ayib. su fekkoon dafa yam foofu, ñu ne kii kat dafay ab murit la buy liggéeyal yoonu murit. waaye yamul foofu, tàmbali nag ci téere yi gën a tuuti: Laxdari, Ashmawi, Muqaddimatul Izziya, Ibn Ashir, Risala. amul ci téere yooyu benn boo xam ne bii Cheikh Abdourahmane firiw ko firi mu leer mu jotale. ba mu ko tàmbalee yàgg lool, ndax ku xam Cheikh Abdourahmane xam ni at yi bariwul, te lu mu gàtt bi mu ko tàmbalee def ak léegi mu dem fanweeri at, soriw ko. kon jàmbaari lislaam daanu na, dem na wuy ji boroomam. yal na ko suñu boroom teeru ak yërmandeem. yal na ko yàlla wuutu ci njabootam. yal na yàlla jox leen xolu muñ te jox leen barke ba. lii mu doon def day, ku xam njëriñu xam-xam yaay xam taxawaayam ci lislaam. ñu ngi koy jaale ay bokkam, ay dëkkandoom, ay am di jàmmam, ay soppeem. di ko jaale àdduna si yépp, ndax njëriñam fu nekk la mës a àgg. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.